sëñ Abdoulaye nan dem c'est bon ñu dem c'est bon ñu dem waaye sëñ waaw jërëjëf 77 man maa nekk fii soxna May waaw 711 wàccee ko wala nga bu ñëw yi 24 amul benn problème waaw am problème léegi après ba mu woowee waaw ni ñu ko waxee rek ci introduire bi Serigne Abdoulaye Diop KHASS diggam ak Serigne Abdou Karim ku nekk xam ko sa Serigne sa xarit sa wóllëre tey bala ngaa def dara faaw nga siyaar si ko ci yor waaw mais mooy yoon tey moom dañoo fas yéene waa kër Sëñ Touba yi ñu dem tàllal fa suñu loxo ñu ñaanal ñu yàlla jàppale réew mi ñun dañuy wax ni yiw fuñ ko mën a utiliser ci àdduna bi ndax loolu rek moo ñëw Abdoulaye Diop KHASS ak bu mën a xew ci àdduna bi moom lépp Sëñ Touba la koy delloo ndax taalibu Sëñ Touba la xam na loolu non man Baye Fall man dund Baye Fall lay moo tax wax dëgg yàlla pour man nit ki lépp lu métti ci kaw suuf bu xalaatee Sëñ Touba xalaatee ànd rek daanaka loolu day jeex moo tax nag stress bi dugg sama ma def ko Ziar waaw soo ko ne wàcce moom day wàcc yaa woote kër yi wàcc boobu day yéegal mu yéeg boobu day wàccal mu wàcc Ziar la sëñ Abdoulaye nan dem c'est bon ñu dem c'est bon ñu dem waaye sëñ waaw jërëjëf 77 man maa nekk fii soxna May waaw 711 wàccee ko wala nga bu ñëw yi 24 amul benn problème waaw am problème léegi après ba mu woowee ni ñu ko waxee rek ci introduire bi Serigne Abdoulaye Diop KHASS diggam ak Serigne Abdou Karim ku nekk xam ko sa Serigne sa xarit sa wóllëre tey bala ngaa def dara faaw nga siyaar si ko ci yor waaw mais mooy yoon tey moom dañoo fas yéene waa kër Sëñ Touba yi ñu dem tàllal fa suñu loxo ñu ñaanal ñu yàlla jàppale réew mi ñun dañuy wax ni yiw
fuñ ko mën a utiliser ci àdduna bi ndax loolu rek moo ñëw. Abdoulaye Diop xaas ak bu mën a xew ci àdduna bi moom lépp Sëñ Touba la koy delloo ndax taalibu Sëñ Touba nga xam ne loolu. non man Baye Fall man dund Baye Fall laay. moo tax wax dëgg yàlla pour man nit ki lépp lu métti ci kaw suuf bu xalaatee Sëñ Touba xalaat Cheikh la xalaat Cheikh rek daanaka loolu day jeex. waaw moo tax nag stress bi du sama kër. ma def ko.